ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tey sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala bépp sañse bu bëgg rek soo fa demee diñ ko fa daldi gis may la woo xoolal li ci ay labaya waaye yëmul foofu nag ak li nga xam ne moom mooy ay mbaséris ba ci li nga xam ne nag moom mooy ay vats yu qualité ma ni la woo yëmul foofu nag ñu ngi jaay li nga xam ne moom mooy brodé lépp am na fa ma ni la woo wootal ci numéro yi rek daldi doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala ma ni la woo ñoom dinañ la jaay xewale lay doon ma ni la woo soo fa demee rek di. asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum. nga samp di fi liggéeyee quoi. waaw. Fap Wagan. ma gis nga décortiquer yu bëri. mais da nga ko teg ci dëgg. boobu man sax man damay toog di ci yëg sama bopp nga xam ne déggu. Mara nouvelle génération. Mara bu déggu moom moo nekk nii. muy Fap Wagan. waaw Fap Wagan nag décortiquer na lu bëri ba ñëw ci cappaandalu émission bi. ma bëggoon na Bakak TV 100% Espagne Cameroun Maroc Tunisie Cap Vert ba yëg si Sénégal. waaw bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne rek yow yaa ngi seetaan Bakak TV na nga yeggee kii na nga koy yebee xel xam ne saltige ngi nii ku déggu ku mën li muy def ku ci yàgg waaw bu ñëwee ba cappaandawu émission nag man dama leen di won waa ji fan la nekk surtout ngeen sooral de toujours maa mën na leen dinaa leen indi beneen facette ci yeneen anam ci yeneen Mara tey nag Fap Wagan seen lañ ñëw seet si ko moom ngeen dégg li muy décortiquer ko topp leen vidéo yi aimé partagé ngeen bañ a bàyyi saa su nekk dimanche bu nekk naa leen indi Mara mën na nekk ñett ba ci ñeent sax parce que man du ma yem fenn quoi damay déroulé di dem rek macha allah mais nit ku déggoo ngi ni muy Fap Wagan seen lu mu mënul boo ko laajee mu ne mënuma ko amul da nga yor xaalis amul yoroo maanaam yéen olof yi yéen a tax may wax parce que émission bi li ci ëpp dañ ko def ci séeréer kon léegi man tamit dama leen di décortiquer pour mu leer leen waaw ku bëgg a topp Fap Wagan seen nga bëgg a xam fan la nekk soo ma contacté man dinaa la jox numéro am maanaam dama laan kulu Mara bu ma mës a jaar boo ma laajtee ne ma diw laa soxla nga jaar ci turam ma wér numéro boobu noonu woo ko ba jot ko ne ko maa ngi lay booleeg diw jox la numéro urgent amul dem te dikki loolu man maa koy def jëluma numéro yi kenn nag pour ànd ak kenn ci Mara dama waaw yemaluma kenn ak kenn man damay liggéey rek sama liggéey laa def sama liggéey journaliste laa def pour ngeen xam loolu nekkuma tamit koo xam ne day dem ci Mara di arnaqueur ñii Mara total lañ judo village jaxaw siin ñoo samp fii te dëggal fii seen bopp nag ñu xam leen ñoo tax ñu seet si leen mais ñun duñu ànd ak Mara arnaqueur pour ngeen xam loolu ñun suñu deret la ñuy topp pour bëgg ñëpp xam ne diw mu ngi fii nii dégg ngeen li mu décortiquer nii dafa décortiquer loo xamante ne nii képp ku ko dégg rek mën nga kontaan ci li mu wax parce que waxeewul ngistal waxeewul maanaam bëgg nit ñi topp ko nee na boo ma santaane lu ma mënul man dema la naan man mënuma loolu demal ci diw waaw maanaam Fap Wagan lu tax maanaam ku ñëw ci loo mënul ci maa mën li jafe li gën a jafe nga ne man mënuma loolu. waaw xam nga bu fekkee ne comme da nga mën dara ñaan ci yàlla suñu borom mi nga xam ne moom moo yor lépp mais li nga mënul waxal boromam ne ko mënuma ko bu ko defee da ngay noppalu feex maanaam mu dem seeti feneen. waaw ko comme yàlla dogal na maa mun yi bëri nañ li nga mun def ko li nga munul ne ko mënuma ko man tey laa jëm parce que dégg bu mel nii moom laa gëj a dégg quoi. non waxoon naa leen tey émission bi tey ci émission yi ci biir émission ndaxte boo nee ndaanaan rek du ndaanaan ci doo xam ne ci fa du mu wane ndaanaan mu ngi ci biir liggéey ci ngay liggéey fa la nit ki fa la nekkee ndaanaan ku li faj bi moo nekk nii boo koy naw da nga koy naw ci biir liggéeyam mais Fap Wagan saltige de la nouvelle génération ku ko fekk ci ak wax li mu lay wax nga xam ne kii jógul pour nax nit wala mu jóg liggéey la te gisoo sa bopp bañ na ko toujours da ko naan léegi fii lay départ di dem diwti ay gàllaaj biir Saalum di jóge fi ba frontière di wuti ay bagage léegi xanaa léegi feyeeku jot na mu ne ma sa feyeeku bu mu weesu juróom-ñaari junni tey ak looy def maanaam da lay tënkal lépp sa feyeeku bu mu weesu juróom-ñaari junni loolu moo del yem fii daal waaw sa feyeeku bu mu weesu juróom-ñaari junni ku la mun a wax ne Baye Zal jox naa ko 40 000 nekk ci internet bi wala muy may seetaan waaw na la wax ne jox naa ko 40 000 boo ñëwee ci man li may lay njëkk a wax mooy ñu ñaan ci yàlla suñu borom mënuma yàlla rek man
macha allah. du ma yàq biir ëmb du ma ko yàq du ma déddali doo def diddali. boo amee nag ku feebar koo xam ne feebar na feebar boo xam ne li muy laajte dinaa toog lu bugg a mot ab journée lëmm di la ko liggéeyal wala ci guddi gi ñëpp tëdd ma toog di la liggéeyal dem may fi du ma jaral. macha allah loolu dëgg la loolu jaadu na. lu leer. ndax mënuma fanaa ne xoole ba set ma war a toog liggéeyu ma ndax nekk ci yow ba pare nga ñëw di ma jox loo xam ne su ma toogoon di liggéey mun naa liggéey. yàqu journée guddi gi yàqu journée bëccëg moo ko defal kenn. te muy dëgg it. boo tollee fale di ma woo téléphone nit ñi toog fii comme niñ fi toogee nii nga bëgg a toll fale di ma woo nan ma seetal ma boo ma woowee ñaari yoon may la may ma bu boo amal xel jàpp ne mënumaa bàyyi ñu fi toog. dina si yow ku fi nekku dëgg la. ku am soxla mu jaral la jógal fekk si ma comme nii toog nii nit ñi ñëwee. niñ toog nii ñëw di xaar noonu. bu ma munee liggéey yàlla boo ñëwee sama kër yàkkamti mënumaa liggéey ak ku yàkkamti mënumaa liggéey ak ku ragal. macha allah ne ko macha allah. donc boobu lii moom lu leer la te dama koy def. waaw léegi nag dooy tàggatoo askan bi. ak say xarit ak ñi lay jàpp. waaw ay xarit ay mag ñoom ñoo lay jàppale. ay rak ay xarit. rafet na macha allah. ndax koo xam ne lu ma am tey ci sama biir poche bii laa koy dugal te yaakaar naa ne Sika Mbaye bu ngeen àndee ci làmb ji xanaa boo jëlee drapeau 1 million. yaakaar naa bu dee 50 000 ba am fanaa da nga ko may Sika Mbaye bi yaakaar naa. am na ñu koy def de. moo tax may leen man uma Sika Mbaye rak laa am mag xarit maa ngi sant ñëpp surtout yéen surtout waa union des saltiki. macha allah fàttewuma ci kenn di nuyu ñëpp ci kaw ba ci suuf su ma limee rek jum mais en tout cas li werte wóor mooy jël naa nuyoo bi teg ko ci président muy Biram Diouf Jilaas muy mu nekk mag joo xam ne nit ku mut a roy macha allah. man de depuis ma dugg ci groupe union des saltiki di seet Biram lim ñuy wax mooy ay xele ngeen liggéey leen denc ay xele ngeen fi ngeen nekk nii bés a ngi ñëw da ngeen ko weesu. wut leen suuf ak nag def leen li ngeen mën li ngeen mënul ba ko moom de. macha allah saa buñ déggantee lii la mooy conseil. mooy loolu te chaque jour da koy wax ci groupe bi ñu koy dégg. waaw loolu ñun ñëpp a koy dégg. heure boo jëndeem xar sax baay dugal ko ci groupe bi mu kontaan. macha allah. kon kenn du moom mais waa Bakakak TV itam kenn du ñoom. macha allah waa Bakakak TV ndax képp ku bugg a seetaan cosaanu séeréer dëgg te yàlla rek tax yaakaar naa boo duggul Bakakak TV doo ko seetaan. way pas. du yàlla dogal na mënuma triche du ma ne kenn yàlla nuyu na la te gisuma yonent. macha allah. mais waa Bakakak TV li ma gën a neex ci ñoom mooy seen présentable ndax di dem fenn sañse ba jekk ñu naan est-ce que kii baay vidéo kese moo koy yóbbu dara daal waaw. waaw loolu yëg-yëg la rek. comme li nga wax la rek Adama da ngay présenté wu. comme ni ngay liggéey noonu la ñuy liggéey rek gëm sa bopp quoi. donc ñu sant ci yàlla côté boobu. macha allah moo fi jógee di sant itam ñi nga xam ne ñoom ñooy waa fans club Saltiki Fapal Wagan. macha allah. ndax. tey surtout ku la yëg nga yëg ko. nu ma mel ñoom. ci nu ma mel ci àdduna ñoom. macha allah nu ma mel ci àdduna du ma lim kenn surtout askanu séeréer ndax damay dugg temps en temps ci internet bi gis ñuy naan saltigi nii ma gis ay nit yuy commentaire naan Fapal Wagan bokku ci. naan commentaire naan sa Fapal Wagan bokku ci. waaw sa dignité la. saltigi yi dañuy yàq saltigi amatul nit di commentaire naan leen sa Fapal Wagan saltigi te amaana sax bàyyi. man ngeen ñàkk ci saltigi si barki alxuraanu karim mais man li ma gëm naa ko xam naa ne saltigi heure bu naree dem ba nar a yàqoo sama loxo bii ma ba. barki alxuraanu karim heure bu naree yàqoo sama loxo bii ma ba. macha allah ndax nag dafa doon loo xam ne ab gudd boo xam ne warta réer sama loxo kon heure bu naree réer ma teg ko ci suuf ba ko.
acca kon nag dégg ngeen Pape Wagan li mu wax di ko gërëmee ñëpp surtout askanu séeréer ak ñi muy àndal ak xaritam yu yàgg ak xaritam yu tey mu bokk jàpp ñëpp rañalewul kenn ak kenn ñëpp la jàpp loolu may yàlla la xëy na den naan yar mais nit dinañ ko yar ba mu dem fenn soppeeku mais Pape Wagan soppeekuwul waaw maanaam dafa nekk Dakar papaam nekk village mais dafa toog ci tànkam ba léegi di def loo xamante ne nii maanaam ngor bañ ko yare woon dañ koy tëj ci condition ba mu yegg si fii nii condition yooyu fàttewu leen muy lu jot a xalaat lu mot a xalaat tamit lu mot a roy nañ ko roy waay la maanaam ci maara yi nga xam ne day nekk maara arnaqueur ñu bàyyi maara arnaqueur di yàq liggéey bi di sonal doomu aadama yi di ci TikTok di ci saaga wax day rafet mais jëf day rafet nit day am dignité nit ku ne da nga naan dama naan yow yaay peese sa bopp xam sa poids mën a jaay sa bopp mais nañ dem ak suñu ngor te bàyyi yàqalante bi bàyyi weddi wante gi kenn ku nekk ci ruq maanaam saaga wax ko taxul nga am vie bàyyi leen loolu tontu rek pour ñu maanaam ñu defaraat jikko ji tegu ci yar ak tegin waaw saaga ki nga saaga mën na la koo delloo mais delloowu la ko kon bàyyi leen xaste gi jaajëf bye bye ciao ciao kontaan